لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. mbokk yi ma bokkal groupe soppey Serigne Mouhamadul Mahdi Ibrahima Niass, maa ngi leen di nuyu fu ngeen ba nekk nuyub lislaam bii di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi leen di ziyaara wante maa ngi leen di balu àq lu baree bari gëj gi ma gëj a teew ci daara ji duutoon dara lu du ñàkk jot gi jóge ci gàmmowaat am coono yaram ak nekk ci yeneen activité yoo xam ne ñoo ma empêché ba mënuma taxaw def dars bi dama ko daan defee ci talaata bu nekk ci fukki waxtu ci suba. man la seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam fii ci Medina Baye Niass. maa ngi gërëm yàlla di ko sant lu baree bari di wax alhamdulillahi rabbil alamin bi ma mayee ma fekkee ànd ak tal ak kàttan ba teew ci daara ji tey am yéen ànd ak yéen ni ñu daan àndee ci dars bu nekk ci talaata bu nekk ci fukki waxtu ci suba. ñu ngi nekkoon ci téere bi tudd Raf'ul Malam aman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anami, muy téere Cheikh Ibrahima Niass bu am solo lool ci ab taalibeem mais ci ab jullit bu nekk fu mu mën di nekk. ñu nekkoon ci buntab ñetteel bi doon jàngat basmala muy bismillahi rahmaani rahim. basmala boobu nga xam ne dañ koy jàng boole ko ci ak fatiha bi mu ubbi saar bi. ñu jotoon a tàmbali bunt bi joxe ci benn dars rek tey mooy ñaareeli dars bi. Cheikh Ibrahima waxoon ci tàmbali bunt bi ne gannaaw bi mu sukkandikoo ci yàlla tabaraka wa taala di ko ñaan tawfiq ak taysiir, mu ne daa bokk ci sunnaay julli qiraatul basmala, jàng bismillahi rahmaani rahim laata ngay jàng alhamdulillahi rabbil alamina ci julli yépp nag. loolu danañ ko fekk ci téere bi tudd Fathul Baari nga xam ne dafa ñëw pour chara téere Buxaari yu bi. tey nag ci ñaareelu dars bi ñu ànd ak yéen pour leeral rek lenn ci wuute gi am ci basmala boobu nekk ci fatiha muy bismillahi rahmaani rahim bi nekk ci bopp saaru fatiha. ndax jotoon nañ gaaral li ci imam Malik wax ak ku mel ni Shafii, dañuy delsiwaat ci wute bi am ci mbir moomu yokk leeral rek pour déglukat bi gën a xam fan lay teg tànkam. wante bu ñu tënkee liñ waxoon ci darsu bu njëkk ba, Cheikh Ibrahim leeralal ñu ko mooy ne fatiha bismillahi rahmaani rahim lañ koy ubbee ndax dañu wax ne aaya la ci saar bi, kon ñàkk koy jàng day waral nga bàyyi benn aaya ci saar bi. loolu jotoon nañ ci gaaral li ci lenn ci borom xam-xam yi wax. dañ ci dellu siwaat nag leeral wuute bi nga xamee ne moo ci am ak lan moo jur wuute bi ak kenn ku nekk fa nga teg sa tànk ca la nga sukkandiku ba tax ngay def la ngay def. mu ne wa mansha'ul xilaaf, mu ne cosaanal wuute gi mooy lan? hal hiya min al fatihati, ndax basmala boobu dafa bokk ci saaru fatiha wala bokkul ci. loolu mooy wuute bi sosu. buñ demee ci ku mel ni Ibnul Xaajib
moom dafa wax ne basmala bi bokkul ci fatiha bi ñu ne ko lu tax mu ne ngir lenn ci xadis yoo xam ne moom lañ jot a jàng sukkandiku ci ak sukkandiku ci jëf joo xam ne waa Medina gi nga xamee ne fa la yonent dëkkoon nañ daan jëfee ci ñaari cosaan yi lañ sukkandiku ba wax ne basmala bokkul ci fatiha loolu la Ibn Xaajib wax bu ñu demee ci xadisu Anas bi nga xamee ne dana ñëw ci kanam moom it danañ ca gën a leerlu ba xam basmala bi ci fatiha la bokk wala déet wante bu ñu demee ci chara téere bi tudd nasiha azaruqiya muy téere boo xam ne cheikhu mashayikh al alaama ibnu zakariya al fasi moo ko bind muy benn boroom xam-xam boo xam ne mu ngi tudd Muhammad bun Abdurahman bun Zakariya al maghribi al fasi waa Maroc la waa Faas la ñu koy wax Abu Abdullah mu nekk boroom xam-xam ci wàllu xadis nekk sufiyanke boo xam ne bii bokk na ci xeeti xam-xam yu bari yu ko yàlla jox mu làqu ci atam 1731 ci juddug yonent yàlla Isa Muhammad moomu nag moo chara an nasiha azaruqiya bu ñu delloo ca téeréem ba dañ fa fekk lu doy sëkk ci mbir mii ànd ak yokk na leeral mbir mi mu gën a leer ci kaw bu ñu delloo ca téere boobu danañ ca fekk lu doy sëkk mu aju ci masala bi ñuy wax muy basmala bi nekk ci bopp fatiha mu ne wa nasuhu qaala ibnu yunus wax na loo xam ne buñ ko nettalee muy texte bii ñuy wax mu ne Malik moo wax ne laa yuqra wala laa yaqra'u bismillahi rahmaani rahim fi lfarida sirran wala jahran mu ne bismillahi rahmaani rahim duñ ko jàng boole koog ci bopp fatiha bi moo xam da ngay julli farata nee na duñ ko jàng ci jullik farata moo xam ndànk la ngay jàng lu mel ne jullik tusubaar ak takkusaan wala da ngay jàng ca kaw lu mel ne julli timis ak fajar ak gee moo xam yow mi julli imaam nga wala nekkuloo imaam waaw nee na loolu mooy sunna te moom ci loolu lañ fekk nit ñi ñuy jëfee noonu donc moom li mu wax nee na moom Ibn Yunus te lii mu wax nee na Malik moo ko wax nee na bismillahi rahmaani rahim duñ ko jàng ci bopp fatiha ci jullik farata moo xam ndànk la moo xam ci kaw la moo xam imaam nga moo xam keneen ku dul imaam nga nee na loolu mooy sunna te loolu ci lañ fekk nit ñi ñuy doxalee noonu loolu la wax moom ñu continuer ànd ak Cheikh Ibrahim mu ne wahuwa muy wax ji mahmulun ala al qawli bil karaha wax juñ yëkkati la aj ko ci lan sib gi ñu wax ne jàng bismillahi rahmaani rahim sib nañ ko ci bopp fatiha mu ne loolu li koy leeral si mooy li ibnu arafa wax ak mazari yi ibnu arafa dafa wax ci sib giñ sib jàng basmala ci bopp fatiha wala ñeneen ñi ne sopp nañ ci ñu jàng ko nee na loolu ci julli farata la aju waaye ajuhut ci yeneen julli yi am ñu wax ne wujub dafa war sax pour ñu jàng ko loolu yépp mu ngi aju ci julli farata gi ci la coow li nekk mu ne nag laa ba'sa biha mu ne aayul pour ñu jàng ko ndax loolu mooy li siiw ci lenn ci boroom xam-xam yi muy jàng bismillahi rahmaani rahim ci bopp saaru fatiha bu ñu demee ci ibnu rushd moom it wax na wax joo xam ne mu ngi ko jëlee ci ibnu musalama ak maziri yi
ñu jëlee ci ibn Naafi wax ji ñu ànd ci Ayaad moom it mu jëlee ci ibn Musalama jëlee ci Abi Omar mu jëlee ci ibn Naafi wax yooyu yépp ñoom ñoo ànd loolu mooy li siiw ci ñoom ne si bu ñu jàng basmala ci bopp saaru Fatiha. léegi nag buñ demee ci Maaziri yi mu nekk ci mazhabu Malik nee na mazhabu Malik benn wax rek moo fa nekk wax ja mooy lan mu ne kuy julli jàng basmala muy bismillahi rahmaani rahim ci boppu Fatiha nee na kooku jullim du yàqu mu ne loolu moo nekk ci mazhabu Malik wante nag la nga xamee ne moo ca soqeekoo nekk ab bànqaas boo xam ne moom la ñuy wax mooy lan mu ne jàng ko baax na ndax dana la génne ci wute gi am ci biir boroom xam-xam yi waaw moo tax mu ne ku mel ni Maaziri yi moom daf ko daan jàng ndànk da daan jàng bismillahi rahmaani rahim ndànk buy julli bu jàngee bismillahi rahmaani rahim ndànk bu fekkee julli gi julli biral la mu yëkkati ci kaw buy julli ndànk nag mu continuer rek jàng ndànk moo tax bañ ko waxee ci masala boobu loolu muy def lu tax mu koy doxee noonu mu ne mazhabu Malik benn wax moo fa nekk mooy ne ku jàng bismillahi rahmaani rahim ci boppu Fatiha sa julli du yàqu boo demee ci mazhabu Shafii yi benn wax moo fa nekk wax ja mooy mu ne ku bàyyi basmala ñàkk koy jàng ci bopp bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin bopp Fatiha nga bañ a jàng bismillahi rahmaani rahim ci mazhabu Shafii nee na sa julli yàqu na nee na wax jooju benn jenn wax la dong ci mazhabu Shafii yi comme ni nga xamee ne mazhabu Malik dafay jenn wax mooy jàng bismillahi rahmaani rahim ci bopp Fatiha du yàq julli ak ñeneen ñu mel ni ñooñu ku mel ni Afqahasi yi ak Qaraafi yi ñoom it loolu lañ wax mu ne nag kon jàng ko ci jamono boobu dana la dimbale nga am yéen a génn ci wuute bi am ci diggante boroom xam-xam yi wante nag du loo xam ne da ngay yéenan ne lii ak farata la moo tax ma koy def walla jullik farata ci laa koy def duma ko def ci jullik naafila déedéet ndax mu ne buñ delloo ci wax ju njëkk ji mu kii ak ngëru imam Malik jeneen wax ji mbëkkanteeg ngëru Shafii yi loolu la Maaziri yi wax moom moo tax Maaziri yi moomu nag moom daf daan jàng basmala bismillahi rahmaani rahim ci boppu Fatiha ku mel ni Xattaab toxal na wax jum jëlee ci Fakihaani yi ne jàng bismillahi rahmaani rahim ci boppu Fatiha buñ ko defee it wala bu ko Maaziri yi daan def wala keneen ku ko man di def daanu ko biral ci kaw nee na bu ko jàngaan daanu ko biral ci kaw ndànk la ko daan def mu ne bu ko biralee rek wax ko ci kaw rek day nekk luñ sib loolu la Xattaab wax jëlee ko ci Fakihaani yi buñ jëlee boroom xam-xam bu mel ni Abi buñ delloo ci téeréem bi nga xamee ne mu tudd Ikmaalul Muallim ca buntab julli ca masala bismillahi rahmaani rahim bi nekk ci boppu Fatiha danañu fekk ay wax yooyu nag bi ci njëkk mooy tarkul kalaam fil basmala mooy bañ di wax di werante yëkkati wax joo xam ne dafay aju ci bismillahi rahmaani rahim ndax mu ne comme ni nga xamee ne wax nañ ne bu fekkee ne bismillahi rahmaani rahim googu dëgg la ne dafa sax ci suratul Fatiha ñàkk koy jàng day ngay saar bi day manqué benn aaya mu ne bu fekkee loolu saxut basmala bi bokkul ci Fatiha jàng gi ko nit di jàng dafay yokk alquran ji muy masala boo xam ne
bu nekkee dëgg ne ci faatiha la bokk ñàkk koy jàng wàññi nga bu nekkul dëgg bokkul ci faatiha jàng ji nga koy jàng mooy yokk nga kon mu ne ki yokk ak ki wàññi yépp jëf yooyu ñu jëf kenn ku ci nekk la nga jëf mën na la yéefarloo ndax yokk nga ci téere bi yàlla bi lu ca bokkul wala wàññi nga ci téere bi yàlla bi lu ca bokkul qaadi alxataabi yi mu ne wax ci masala boobu même bu yeggul ci dayoob kéefarloo nit ki ba génne ko ci diina ji ndax bari wax yu ñu wax ci masala bi te wax ju ci nekk nag gënta néew wax joo xam ne lañ ca jublu mooy jéem a méngale gis-gis yeeg xalaat yi bañ mën a dëppoo loolu lañ ci jublu moo tax mu ne bu ñu delloo ci ibnul xaajib moom liy qiyaas ci moom nga xam ne mooy nattukaayam bi muy nattee wax yeeg jëf yi mu ne moom daal liy qiyaas mooy li nga xamee ne qaadi wax na ko ci wàllu takfiir mooy wàllu yéefarloo nit ki yokk muy ñàkk jàng basmala ñu ne yokk na ci alquran ji wala ki nga xamee ne dafa ñàkk jàng basmala ci fatiha ñu ne wàññi na ci alquran ji ba ñu ne jëf jooju mën na ko yéefarloo loolu moom nee na loolu mooy qiyaas ci ibnu xaajib mu ne nag li nga xamee ne mooy indi lënt-lënt yi wax ji nga xamee ne mooy dëgëral ba leeral lënt-lënt yi am ci diggante ñaari wàll yi mooy lan mooy ñu tere yéefar gi ne bokkut ci moom def ga du yéefarloo kenn ñàkk def gi it du yéefarloo kenn loolu mooy li nga xamee ne mooy doole ji saxal lënt-lënt bi am pour ñu dàq ko ne du yéefarloo nit kon ki nga xamee ne dafa jàng ne fatiha dafa war a tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim jëf jooju du ko yéefarloo bu ko defee ki nga xamee ne dafa gis ne bismillahi rahmaani bokkul ci fatiha ba du ko jàng kookuy jëf jooju loolu du ko yéefarloo yeggul ci dayo boobu loolu la ibnu xaajib wax ñu ñëw ci beneen boroom xam-xam muy Faxr Razi moomu soloona tënk nag masala bi bañ man ci am loo xam ne daf ko résumé ñu mën ko jël jëriñoo ko moom mu ne masala bii di masalatu bismillahi rahmaani rahim gi ci fatiha nee na dafay aju ci góor-góorlu boroom xam-xam bi ci lay dépendre te gannaaw ki góor-góorlu di gëstu dëgg bu fekkee dafa njuum ci góor-góorlum googu di gëstu dëgg yàlla bindal ko yool benn bi yool bu fekkee dafa dëppook dëgg ci gëstu googu muy def dem na ba dëppoo ci ak dëgg yàlla bindal ko ñaari yool moo tax mu wax ci tafsiram bi moom Faxr Razi ne yàlla tabaraka wa taala dafa wàccee bismillahi rahmaani rahim ci yonentam bi muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne wàccee ko ci njëlbeenu saar wi saaru fatiha mu ne ñu bind ko ci téere bi muy kaamil bi léegi nag wuute bi fan la nekk mu ne wuute bi mu ngi nekk ci ndax bismillahi googu bismillahi rahmaani rahim googu dafay am atteeb alquran atte bi alquran am ba kuy julli jàng ko ba nga xamee ne ki nga xamee ne dafa am janaaba amul sañ-sañu jàng alquran amul sañ-sañ jàng bismillahi rahmaani rahim kon wala ki nga xamee ne amul njàpp amul sañ-sañu laal alquran bi kooku amul sañ-sañu laal basmala wala mu koy jàng nee na yii ay atte la yoo xam ne dafay dellu ci góor-góorlu nit ki du wut atte boo xam ne xatt la dafay dagg rek ñu war ko appliquer déedéet nit ki mooy góor-góorlu gëstu lan moo ciy dëgg mu jëfee ko bu gëstoo nag ànd ak dëgg yàlla bindal ko ñaari yool ci góor-góorlu googu mu def
bu gëstoo nag dëppalewut gëstu bi yeggalewut ko ci dëgg njuumte am ci ba tey yàlla bindal ko benn bi yool mooy yoolab gëstu bi góorgóorlu gi dégg nga mu ne kon nag loolu bu fekkee masala bi nii la tëddee kon qaadi lim ciy wax dafay wàcc dootul am solo dootul nekk wax joo xam ne day am solo mu ne daal wax ji felenku laayu na foofu Cheikh Ibrahima mu ne nag léegi kon xam nga ne wuute bi fan la nekk ci bismillahi rahmaani rahim yi mooy ne bu ñu delloo ci liñ tudd lépp ci li weesu wuute baa ngi nekk ci ndax bismillahi rahmaani rahim googu ci boppu fatiha aaya la wala déet foofu la wuute bi dong nekk ki gëstu ba saxal ne aaya la daf ko war a jàng bu ko jàngul saar wa day manqué ki gëstu ba ne bokkul ci aaya du aaya bokkul ci fatiha bi bu ko jàngul dara du ko ca fekk waaye bu ko jàngee bu boobaa dafay yokk ci alquran ji comme ñaari xalaat yu nga xam ne moom lañ leeraloon sànq bu ko defee nag bu ñu demee ci waxu ibnu Zakariya pour ñu mën a tënk mbir mi mu jeex moom nee na nañ dellu ci élimaan yi nga xamee ne ay boromi xam-xam lañ te seen xam-xam màcc ci wàllu nu ñuy jàngee alquran loolu mooy seen domaine ci domaine boobu lañ jàng ba géeju ci élimaan yooyu nañ dellu ci ñoom ñu leeralal ñu lan mooy dëgg ñooy indi balancer mbir mi bañ xam fan ngeen lañ war a féetee fan la ñuy teg suñu tànk waaw mu ne ñooñu buñ delloo ci ñoom danañ am xadis yu leer nañ ñi yuñ mën a tegtaloo surtout ci ñaari mazhab yi nga xamee ne ñaari ngër yiñ fi leeral mooy ngëru imam Malik ak ngërëm imam Shafii te xadis yooyu nag mooy xadis yi gën a mën a tegtale jëf ji fan nga ci war a féetee kon dellu gi lu war la dellu ci ñoom lu war la waaw lu mel ni xadisu Anas bii nga xam ne moom la mooy ñëw nii pour ñu nettali ko Anas xadisam bi def ne rasulullahi muhammad alayhi salaatu wassalaam nekkoon na moom ak Aboubacar mi ko wuutu gannaaw bi mu génnee àddina ak Omar mi wuutu Aboubacar gannaaw bi mu génnee àddina ñoom ñi nekkoon nañ bu ñuy jàng fatiha ñu ngi ubbee saar bi ci alhamdulillahi rabbil alamina loolu la Anas nettali ci xaddis bi dina ak keneen kudul ñoom noonu la daan def buñ delloo ci beneen xadis boo xam ne yonent dafa wax ne qusimatu salaatu ila qismayni wala ila nisfayni ba xadis ba jeex danañ ci yegg si incha allah xam naa ci dars bi di ñëw ba tey mën nañ ko sukkandiku tegtaloo ci ne bismillahi rahmaani rahim daanañ ko jàng ñoom ci fatiha bi xadis bi Anas moo ko solo nettali ko te ci moom nag ci la ñuy jeexalee darsu tey bi bu ko defee bu ñu dellu siwaatee talaata bi di ñëw yan nañ ko fekkee ak la ci gannaawam ànd ak tal ñu mën a leeral ñi wax ne basmala bokkul ci fatiha ak ñi nga xamee ne dañ ne basmala ci la bokk fi ñu sukkandiku ci muy tegtal yu leer naññ yoo xam ne mooy jeexal wax ji felankulaay ñu xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu lépp lu muy def ci tegtal yu leer la sukkandiku ay xadis yu leer naññ comme niñ ko ubbeewoon ci bunt bi xadis yi ci jotoon a leeral boobaak léegi mu ngi gën di leer te nuñ gën a avancé mu gën a leer ba bismillahi rahmaani rahim gi ñu jàng ci bopp fatiha bi moo xam ci kaw lañ koy jàng wala ndànk lañ koy jàng fan lañ ci teg suñ tànk mooy fa Cheikh Ibrahima Niass tegoon tànkam seen mbokk oustaz Ibrahima Thiam la woon bay koddu moo leen doon defal dars bi jërë ngeen jëf yal na yàlla sàmm ñu sàmmal ñu suñu
njaboot gi yépp sàmmal ñu mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk wante sàmmal ñu njabootu baay gi ñépp nag sàmmal ñu suñu njiit alxalifa Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass ak suñu imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé sàmm dépp doomi baay yi nga xamee ne yàlla ngi leen bàyyi ci kaw suuf si yal na yàlla may leen kàttan lu sax fan wu gudd ànd ak wér jiital ci suñu xarit suñu soppee ci daara ji muy Mouhamadul Mahdi Ibrahima Niass wa dumtum ala xayrin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi